lambu nangu at li lambu bañ ndeysaan mbër géwal moo ñu wan gannaaw bii jaxle moo ñu wan kanam waaye bul jaxle moom kañ lay jaxle moo ñu yéegu arbi sifflé na bul jaxle day bëre si xeex si wul maa la ko wax ndax takkul dara day bëre si moo ma takkul dara day bëre si de ndeysaan mbër géwal bi mooy premier grand combat am waaw kon ñoom ñaar ñëpp bi mooy seen premier grand combat bul jaxle xaw naa kii xaw naa des waaw mais xale la day màgg gis nga waaye mbër géwal a ngi dox si kawam dox na ci tooñ na ko bul xadi fayu na fayuwaat na ñu ngay xeex ñoom ñaar mbër géwal bul xadi ndax man tey baaraam bàyyante wala xadi tapaat na ko dañ na ko tapp na ko da ngay damante baaraam loolu la bëgg jàppante nañ ñoom ñaar loolu la bëgg jàppante nañ ñoom ñaar ko ko may am na ngemb la bal na ko sa ngemb la ay jàpp na moom jàppul mbër géwél war a woon nangu loolu ndeysaan waaye mbër géwél la ngay dajale ma ngay dajale mbër géwél la ngay dajale waaye booy bëreeg ñool waroon nangu bu jàpp baax na ko plaqué na ko daan na ko lu xew lu am lu xew lu lu xew lu xew lu xew lu lu xew xew lu lu xew xew lu xew lu xew laa ilaaha illallah lu xew bu ci mbër géwél génnee lu xew yëkkati na waaw mbër géwél daanu na mbër géwél daanu na mbër géwél daanu na mbër géwél daanu mbër géwél daanu na ndax arbitre juumul arbitre daa juum de nee na mu xool mbër géwél daanu na ma xool mbër géwél daanu ginnaaw ma sant yàlla ginnaaw ma sant yàlla ginnaaw bi ma sant yàlla barki Seydina moom maa ngi sant samay ñaari waajur ndam li nag xam nga kan laa ko may Seck Ndanane ak Caatu Ngéwél barki Seydina Muhammad ñoom laa may victoire bi billahi parce que maanaam ñaar ñi kii Seck Ndanane ak Caatu Ngéwél ñoom ñaar ñoo ma yar su ma bëggee làmb bay bëre ñoom ñaar la kon boo xam nga ay nit di jaxase xam nga du dugg seen diggante man ñoom ñaar laa may victoire bi barki Seydina Muhammad yéen ñëpp gis ngeen ay bën ngeen yor jël bu rëy laa ko daan billahi wallaahi duma moroom